yegsi leen ak jàmm fii ci Mbodiène TV. Mbodiène TV télé Cheikh Modou Mbodj la def naa ko muy sama yitte. télé Cheikh Modou Mbodj ñi ngi leen di sakku ngir abonné ci chaîne bi def ko seen yitte ngir jot bépp vidéo ca nam gën a gaaw jërëjëfati Cheikh Modou Mbodj. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. waaye nag li mu bëgg sëñ bi ñaanal ko mooy njabootu sëñ Modou Mbodj bi. waaw na leen ñaanal. yàlla dolli xéewal bi. dolli wér bi. boobu déwénee ñu man lu ëpp lii. waaw sëñ bi nee na xeeb na ko lool. lii fanweer la ak juróom-benn waaye bu sañan mu ëpp fi lool. sëñ bi nag mu ngi ciy santaale. ñi nga xam ne njabootu sëñ Modou Mbodj yëpp la ñu. ñi ñëw ak ñi ñëw. rakk yi ak doom yi ak taalibe yi bu yaakaar sëñ Modou Mbodj rek sëñ bi nee na mi ngi lay sant ci jëf bi. mi ngi sàkku si am di xëy nii ñu ñaan
yàlla guddal aw fanam yàlla defal ko ak wér bàyyi ko suñu kanam ñu yàggal liggéey yàgg koo jox nee na loolu ñu ngi koy ñaanal waaw da am na ñu ñëw bu ñëwee ñu dolli ko ci juróom-ñaar muy fanweer ak juróom-ñaar waaw bisimilah kon ñu jox sëñ bi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu bokki jullit yi bokki taalibe yi góor ak jigéen mag ak ndaw réew ak bitim réew sëñ Amdi Fall jëwriñ Maam Ibrahima Fall moo yëkkati ak cant ak ngërëm ak ñaan jëme ko nag fa ko maamam di daan jëme muy Maam Ibrahima Fall jëme ko it fa ko wuy juróom wa daan jëme mu Chérif Assane Fall muy ko fi Amadou Mbodj yàlla dogal nag ci ñu ci tey sëñ Maam Cheikh da nga doon wax génn wenn xeer nga am ci ñaari kuur wala di ko wax ni benn bal nga jëm ci ñaari picc xalifa sëñ Amadou Mbodj ñëw nii waaye nag ñun sëñ kër sëñ Amadou Mbodj yëpp Cheikh Fall waaye jëm jiine nga sëñ Amadou Mbodj tuddi Chérif Assane Fall tuddi ko Chérif Assane bu tuddee ko kon nag Mbodj lii sëñ bi wax léegi nangu nanu ko daa mel ni fanweer ak nangam fanweer ak juróom-ñaar fanweer ak nangam jig na kër si Amadou Mbodj ak kër Cheikh Ibra ndax sama Cheikh Fall ba mu gori Daaru Bayre 1909 kuy yi dina yi taxaw ni dafa amee xërimi séeréer yi taxaw ni dafa amee njibari sàmmkat yi taxaw ni dafa amee sëñ Amadou Mbodj te wajur moo ñëw taxaw songu jinne ya ba jinne ya reyal ko fa fanweer ak ñaar kon fanweer ak nangam jinne ko ci yàlla te dowuñu te Daaru Bayre reyal ko fa fanweer ñu suñ Mbodj ak ñaar sëñ Amadou Mbodj dafa ñoom notamment Ibrahima Fall wut Amadou Mbodj ceeb la ko wane ko mën ngaa ñëw na doom kuy jinne yi ñëw nañu fii dama kalaane yow ñu Amadou Mbodj ñu ngi nii bëgg a jeexal kon kooku duwul parce que nee na fanweer ak ñaar duwul kon nag bu ngeen ku duwul ci bakkan doo daw ci alal sëñ kon nag seen kaddu sëriñ bi sëñ Maam Cheikh Fall bi nga xam ne moo yor kaddu sëriñ bi ko jot bi mu diglu ko mu jot leen cant sëriñ bi am ngërëm asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu bokk yëpp di nuyu bokk taalibe yëpp di leen jot ñu sëriñ bi Maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Amdi Khady di leen jot ay cantam ak ci jaajëfam seen jëm bi ak si bopp sëriñ bi nangul na leen kon Maam Cheikh ci boppam moom it nangul na leen dama leen waxal ne ca ndogo ya da ngeen ko firndeelaat waaw da leen wax dafa waxal ni ànd bi cosaan démb la woon nee na tey it boobaak léegi dëpp leen fa maam mi tegoon seen tànk fa ngeen ko teg ci melokaan bi ci jëf ci wax bi mel na ni daal ku leen di jàkk xam ni alali Maam Ibrahima Fall loolu nag moo gën sa jëf ji nag sokkee tegu jëf ji moom foo teg bët jëf ji mooy wax boppam jëfi posture la jëfi mënu saadef la kon nag sëriñ bi ñu ngi leen koy nangu di leen sant bu baax di ñaan kéwal yi fa mu jógee suñu borom yokk ko bu ko yokkee mu barkeel ko sàmm leen sàmm njaboot gi mel na taxawaay itam ñu taxawaay ko kii la taxawaay yi fële te kën fulpitaan di ji université ba mel na ni bu sëriñ bi ñëwee ànd naag njaboot gi rek bu ñëwul njaboot bi teewal nañ ko taxaw ko taxawaay ba sëkk loolu gën a ñor sëñ bi ca la bokk ñu ngi sant bu baax bu baax sëñ Baara kon seere sango lu wax amin lu waay bëgg ci lu baax nga ko yegg si leen ak jàmm fii ci Mbodiène TV
Mbodiène TV télé Cheikh Modou Mbodj la def naa ko muy sama yitte télé Cheikh Modou Mbodj ñi ngi leen di sakku ngeen abonné ci chaîne bi def ko seen yitte ngir jot bépp vidéo ca nam gën a gaaw jërëjëfati Cheikh Modou Mbodj